dal leen ak jàmm ci chaîne bi di Sen Animé Sénégal si YouTube ak seen xarit Tonton Mor ñëw ak yéen ci ay histoire yu doy waar bari njariñ bari njàngat. mbokk yi dañu nettali yàlla rekk a xam li amoon ak liy ami. dañu nettali dafa amoon benn jaan muy ndox suuf mu nekk ci toolam nen yi mu soxla di ko dunde janax yeeg lépp luy dox ci kaw suuf lu mu ëpp doole ci kaw suuf rek moom lay dunde topp mberentaan yi di leen dunde di leen jaay doole di leen jaxase loolu di xéwal gi ko yàlla wàcceel. waaye benn bis mu seetlu ni am na picc moo xamante ni ma nga tong ca kaw fiilu courant maanaam poto courant fiilu courant ba mu ni picc mii de soof na lool yéreem bu rafet bi maanaam dunqam yu rafet yi ak baatam bu neex bi daal di ko ñee daal di nag picc bi moom la bëgg a lekk mu xool daal nu mu bëgg a fexe ba faagagal picc mi ndax picc mi neexu ko ndax taaru na baatam neex na te mu mun caa jot. bi mu xalaatee mu ni day yéeg ci kaw poto bi mu laxasu poto bi yéeg ci kaw poto bi picc mi dawut gisu ko mu yéeg ci poto bi daal di laxasu ci benn fiil bi picc mi tong muy topp fiil bi mu jigasee picc mi daal di tëbee ci fiil boobu dal ci beneen fiil bi ñaari fiil la moom mu dese laxasu ci fiil boobu di yóotu beneen fiil bi. waaye bi mu laalee beneen fiil bi yéen ñëpp xam ngeen ni courant moom ñaari fiil yu laalante lay bañ courant ba jàpp ko jaan daal di daanu ci suuf picc mi wéyle di woyi woyam daal di mucc. jaan ji ci njalbeen gi da daan dundee xorondong yi maanaam ay mbelentaan ak ay xeetu furmi topp mbelentaan yi di leen dunde di leen jaay doole di leen jaxase. waaye gannaaw bi yàlla dogal nag bi mu daanoo daal di dee courant bi maas ko mbelentaan yi ñoo ko dunde maanaam xorondong yi moo doon dunde xorondong di leen jaay doole di leen jaay fit di leen jaay kàttan ak man-man. waaye situation yi changé xorondong yi moom daal di ko dundee. lii li muy jàngat moo di bu nit nekkee ci ay situation yàlla dogal ko may ko lam ko war a may ak lam war a am yow tamit yàlla may la jox la nga war a am fu mu la yemale kee tamit am fu mu ko yemale ngeen bokk dëkk bi yépp bokk lépp kon yemal ci la nga xam ni yàlla moom la dogal nga am ko ak fam la teg ak lam la jox bàyyi keneen itam la ko yàlla jox ak la ko yàlla defal rawatina tak maandu ci loo xamante ni yow amul ci benn dogal mu am ak mu ñàkk am yow soppiwul dara ci sa nekkin nga xeeb lool nag jug ni dangay faagagal ku yàlla teral beral ko fa mu ne sa loraange ak sa musiba rek la lay jural. beneen bi moo di situation day changé. jaan ji bi muy dund jàpp na nu mu ëpp xorondong yi doole waaye bi mu dee xorondong ñoo koy mujjee kon nag situation day changé. kon nag mbokk yi ñu jàngat ci bu baax ngeen bañ a fàtte abonné ci chaîne bi ñu dikkaat ak yéen ci yeneen histoire yu gën a bari njariñ gën a bari njàngatu àdduna. commentaire leen soxla nañ seen xalaat partagé leen. ki leen koy niloon di seen xarit Tonton Mor ci seen rubrique les histoires de Tonton Mor ba beneen yoon.